gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi wutal leen ay métier wutal leen attestation association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen gannaaw formation professionnelle yi ñu amal def ci yéen xam-xam def ci yéen métier ngir gunge leen nag dañ leen a sampal arène de sécurité di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité boo fa jaaree da nga am attestation da nga am carte professionnelle bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escorter seen convoi wala seen transport njaayum matériel de sécurité nettoiement professionnel ak déménagement wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance agence arène de sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen ko yittewoo bu dee ci wàllu formation professionnelle nag ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu boo bëggee ñu former la ci yile métier daw sil gaaw am sa diplôme nekk professionnel ñu ci wàllu agriculture ci wàllu horticulture ci wàllu élevage entrepreneuriat restauration ci wàllu informatique bureautique wàllu sérigraphie wàllu infographie wàllu mécanique automobile auto école gestion de caisse assistante de direction boo ñëwee ci bile institut danañ la former jox la métier jox la sa diplôme ngay wéy di ko jariñoo kon mbokki Sénégal yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool daw leen seeti arène de sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme da nga am métier te boo génnee da nga noppal sa bopp bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92 kon mbokki Sénégal yéen jeunesse bi laay waxal association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour ñii ñëw fas yéene tontu ci seeni laaj lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk ay professionnel lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seeni àq ak seeni yelleef ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies unité 22 numéro 244 kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg kon mbir maa ngoog mbiri ñëpp la képp ku bëgg a formé wu dawal gaaw ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal. man alaaji dama koy sax xanaa bu may naan Jibi Kébé mooy sama sponsor booy naan xanaa bu ma waaw alaaji Jibi Kébé Kenkaayri Kébé et frère mooy suñu sponsor Kenkaayri bu mag la yor fii ci cité Apix képp kuy jënd ciment ak fer alaaji Jibi Kébé track bi dinaa ko def noonu ngeen gis ko moom mooy jaay ciment al amin laa ko tuddee ndax ku ko dénk téeméer bu wow soo ñëwee téeméer bu wow la lay delloo wóor fa la yem ku jënd terrain kuy jaay ciment ku jënd fer ku jënd vaisselle loo bëgg a jënd rek ci wàllu Kenkaayri ak boo bëggee jënd kër bu sell te wóor boo ko wooyee mu jaay la kër alaaji Jibi Kébé fii ci Apix boo xasee ba dugg Apix rek boo nee rond point Kébé jeex na wala nga dem parcelle unité 22 ci alaaji Bamba Mbour institut pour les métiers de l'économie alaaji Bamba Mbour moom it suñuy sponsor la ñuy jàppale ci la bokk machine bee ñuy monté moo ñu ko may te machine bi plus de 500 000 lay jar mu yëkkati ko jox ñu ko waaw comme ñu xam ak ñuy ànd ak moom di liggéey waaw kon nag ñun ñooy suñu sponsor ak sister États-Unis ak ñeneen ñi nekk ci àdduna bi yëpp añ safara na waaw léegi moom daa am ànd moom xanaa moom nu mu xàmmee kuy dem safara man de wax dëgg yàlla dañ naan boo nee nu mu xamee kuy dem safara moom xanaa daa am appartement safara wala àjjana damaa xamul yow imam responsabilité bi nga war a jël te Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne woon na borom xam-xam ci buntu kër góor mu ngi mel ni weñ bu tag ci kaw ay neefere Oustaz Alioune Badara Ndaw nee na ci àddina histoire diine nee na musul gis nitu xam-xam nitu diine bu ànd ak nguur bàyyi askanam imam Alioune Badara Ndaw nee na moom musul gis loolu mais loolu moo am Sénégal mbay Sénégal heure boo leen gisee muy kilifa diine muy imam mu yëkkati kaddu la plupart ci kaw askan wi lay dal bàyyi nguur gi léegi nag imam nekk sa fonctionnaire nag Macky Sall di la fay ci alalu Sénégal bu mu yaakaar ne nag ngay falsifier jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxul nga am maqaama di falsifier alquranu karim taxul nga am maqaama tamit di dugal suñu bopp yi waxi dof yàlla mayu la loolu il faut ngeen xam ne yéen maanaam amatoo leen crédibilité yéen nekkatoo leen ay voix autorisées léegi nit ñi déglootuñ leen ndaw ñi déglootuñ leen amatuñu nekkatoo leen suñu interlocuteur il faut ngeen xam loolu yéen jàpp ngeen ne li ngeen wax dina am impact ci bopp nit ñi li jënti wuñ leen sax naan doomi waajur yi yaral suñu seen doom yi defal di xas waajur yi nee naa la heure bu ñuy yëkkati kàddu laa la wax askan wi la ñuy xas loolu kay jarul wax heure bu ñuy yëg heureusement ba ñun xaaruñu sax discours bu rafet ci imam bi heureusement ñun xaaruñu
heureusement ñun xaaruñu nga waxal ñu lu baax heureusement ñun wootewuñ wàllu ci yow xam nañ ni bu ñu doon dee it bu ñu doon Macky Sall bu ñu doon dëggate it doo wax xam nañ ni Macky Sall bu ñu doon dëggate it doo jàkkaarloo moom moo ko dëgg wallaay gis nañ ko soo maanaam ñoom dañu yaakaar ñun dañ leen bàyyi xel ñun yaakaaruñ leen bàyyiwuñ leen xel seen discours ñun noppeeg ñu wax la ñemale ñun jël nañ suñu décision ba pare parce que ngor googu nga dëkk tey lébu nga sa mbokk lébu yi rek mënoo wax ñu dégg waxuma laa nga bëgg a wax sénégalais yi grande mosquée tëj ngeen ko fii ba ay góor jigéen di fa sëggandante naan coronavirus moo fi am may leen nit ñi jàmm may leen nit ñi jàmm fii nga fi taxaw naan Macky Sall am na def troisième mandat kon yow doyoo ñu seede bukki doyoo ñu seede ci bëy bu feebar soo amee looy wax na nga ko waxal sa bopp man nag li nga wax ci turu diine rek moo tax ma tudd génn di la tontu waxuloo dëgg tey waxuloo dëgg ëllëg waxuloo dëgg gannaaw ëllëg su fekkee xale yi safara lañ jëm yaa leen di ibbi buntu bi bu ñëwee yaa leen di dalal bu dee ku dee ci manifestation safara nga jëm kuy dugg safara yaa koy dalal man ngay waxal mais suuf la ñuy coow suuf ci manifestation la bokk moom këram ci suuf la nekk buñ bëggoon jël këram teg ci bakkanam bu dee daa xam waxal ak réew mi parce que sos kër néew si kaw asamaan si néew si jaww ji si suuf la ne ñee seen suuf lañ moom maanaam bu doon kenn nit moom ko askan wee ko moom ci ñàkk waxtaan lañ nekk instant bi ni moo indi coow manifestation nag sa doom buñ ko jiñoon biel boo xam nekkul moom boo amul ku xeexlu ni ñu xeexlu Ousmane Sonko da koy jël c'est que Sénégal mooy mier bi dalu ma rek sama yoon newu si sama ceeb a ngi nin sama yoon newu si askan bi non loolu maanaam toujours imam ak kilifa dafa am arme boo xam ne seen yar seen borom moo leen ko jox da ngeen koy téye seen képp laay kàttan ngeen xam ne alalu àdduna jarul yéen nii te yaakaar naa ni kilifa yow mooy kii yilif yow yilif rek jullit yi yilif nga ku ne tey ji dañuy séntu si yow mooy que ni nga fexe ba askan wi bu seen bët xonkee rek ñu ne dañ dem seeti imam ñun dañ ne imam bu yàlla waaye imam bu naan Macky Sall ma def troisième mandat kooku imam bu lan la waxoo kii bu koy yedd de kii déggu la sax yedd ma ko de dama ne imam bi laa wax yeneen imam parce que li mu wax seen lépp est déjà parti li mu wax moom wax dëgg fa yàlla moom la concerné waxul dëgg de moom la concerné ku dee am nga sañ-sañ ne man yow romb ni ko yow safara nga jëm mais yàlla kay dem safara ak ku du dem safara waxu ko kenn mais waroo taxaw ci mbir di fi ne yàlla kenn war ta taxaw ci mbir mbay di waxal yàlla lu dul dëgg di waxal alxuraan lu dul dëgg ngir sa coobare bopp maam koo xam yàlla bu wàccoon tey si yow lay dal ndax imam grade bi nga am yaa ëpp sa grade président de la République xëy nga ne kay xaalis moo bëri seytaane ak bëgg du dugg seen yaram parce que xaalis bu leewul boo koy lekk en général dina la bàyyi loolu nga war a wax li yàlla wax da koy bàyyi wéy di wax say waxi bopp moo tax Serigne Touba ne woon du jaxasoo ak ñoom waaw Serigne Touba loolu tax daaw lekk xaalis yenn xaalis tubaab yi yooyu parce que bu xasee ba laal si deret rek da koy mën na ko indi yenn gàllankoor ñun Serigne Touba la ñuy topp de donc ñun topp ñu kenn Serigne Touba la ñuy topp ak Alaaji Maalik ak Baye Niass ñooñu mag ñooñu dañoo tegoon seen tànk wan ñu jàngale fii keneen mënuñoo yéem fii boobu santal nu la neex moom jëlal président de askan wi lay jiite tey bu muy wax askan wi du nekk ci ginnaaw mu allahu akbar ñaan sami Yàlla liman hamida askan wi nekk ci ginnaaw kon donc balaa ngaa wax ni garab gi xob bi muy waddal baaxul comme xam nga xob bi muy waddal baaxul bul di jàpp xob bi di witt goro garab bi mu jóge fa parce que 29 milliards mënoo koo jël ci wàllum tukki bi gaal yi tey ñu jël ko jox la ko pour nga war def benn projet boobu xëy doon jëlee di gaal yi nga ne ko dinaa lekk waa kooku xaar ko xanaa moom par responsable bi moo ko mën a jël yëpp ki lekk alal askan waaw ki lekk alal 29 milliards yoo xam Prodac la pour ñi xam ne ñoo doon gaal yoo def Espagne ñu financé leen nga lekk xaalis Covid bi nag léegi nga ne xale yi toog waaw léegi lu ko téye waa mbay si ay waay salaam yàlla nga gudd fan mbay xaaral xaalis Covid bi mais imam bi lu ko téye xutba yéen ñiy seetaan imam bi lu ko téye xutba ci xaalisu Covid bi ñu lekk ndax grande mosquée tëj nañ ko lu ëpp juróomi weer bàyyi jigéen ay góor jigéen di fa juutalante waa léegi imam bi lan moo tax ndewloo yéen ñii tëj loo ñu suñu jàkka ji bàyyi góor jigéen di ko di fi séyee ngeen lekk alalu Covid bi ana fu mu toll imam bi balaa ngaa joxañ xale yi di manifester naan dañuy dem safara waa ñit lekk xaalisu Covid bi nag loolu sax danger 1000 milliards ñu lekk ko tëj jàkka yi tëj jumaa yi yow yaa ngi noonu toog nga lu mat ay weer jiite woo tëj grande mosquée imam taxawoo wax ak ñi lekk alalu askan bi waaye ay yéen a en tant que imam man su ma ne ko imam si lan la jëkkati balaa maa ci ku dee xam ne safara nga jëm man mii jiite ndax la ma jiite mosuma yàq julli jàmbur yi loolu suñu borom war la kaa topp li jëntu woo loolu jëngoo jégal suñu borom loolu ngay jàpp nit ñaa yaa dugal ñuy safar te ñaata julli nga julli yoo xam ne yow wóoru la ne julli gi baax na léegi xamal lan lañu wax xamal lan lañu nar a wax xale yi dañoo réew ñoo ngi nii imam la ñuy waxal di ko dépassé ñun dépassé wuñu imam fi mu toll nii loolu la ñuy wax de ñoom dañuy wax seen waxu réewaande sosal yàlla sosal alxuraan sosal diine mbubboo diine di ci business léegi nga génn ne leen li ngeen wax du dëgg ñu ne xale yi dañoo réew position politicien bu ci lekk alalu askan bi voilà politicien bu ci lekk alalu askan bi nga wax ko ñu ne xale yi dañoo réew président bu ci war a yor réew mi waxeet ñu ne la da ngay fen waxoo dëgg ñu ne xale yi dañoo réew kilifa diine bu ci ñëw wax yàq aaya wala nga sosal diine
ngir say intérêt ñu ne la li nga wax du dëgg ñu ne xale yi dañoo réew. non imam di position imam mooy Sénégal moo gën a sonn si Afrique ndawu Sénégal laa la moo gën a sonn si Afrique te ndawu Sénégal dañ koy sosal ndawu Sénégal day wax ñu ne ko da ngaa réew ndawu Sénégal day jéem a wàññi mag ñi ñu ne ko waroo wàññi mag. waaw imam bi lu ko tee wax ci xaalisu Covid bi. ndax ku la am lu la neex ndax ku am lu ko neex dama manifester. waaw damay laaj ndax lu ko tee wax ci xaalisu Covid bi. waaw ba léegi waxu si. non loolu lay laaj yow parce que lu ko interpellé parce que dañoo tëjoon jàkka yi tëj jumaa yi ne feebar moo fi am. ba léegi xamuñ fu mu jaar ba ñibbi di corona man xaw. billaahi wallaahi. waaw léegi yow li ma jaaxal mooy imam lan moo tax remettre en cause ne leen yéen ñi ma tëjuloo woon jàkka ji. te occasion bi. alalu Sénégal di ngeen di fowee dafa war a leer. occasion bi sax moo ko fii la kii yoon xam nga daaw fekk woon sax affaire yi gars yi téewuñu. imam tu m'as déçu. dafa nang rek. imam bett nga moom. xam nga déçu. waaw parce que bett nga moom bett nga yàlla. xamoo daaw. sa njiit ngi ngay jiite rek dafa doy rek nga tiit sa bopp yàq sa borom ëllëg ndax xamoo ñaata julli nga yàq ñaata julli ak julli mbooloo yàq julli mbooloo mu met julli gi ngay jiite yëpp da ngaa rafet jot na rek yàlla dina ko nangu mais wóoru la ne dinañ ko nangu. ñu yóbbuwaate safara. yow loolu rek doy na la liggéey. nga yóbbuwaate safara donc yow si yor jéggalu nga toll. mais ndaw ñi bu ñu amee ba yaakaar ni xaaral imam yow suñu amee ba yaakaar imam ne bu ñu amee doom moom la yow mu tudd ko mooy may soxna yi moo ñu jiite julli mais kon boo demee ñooñu ngay may soxna dina jiite julli nga dem ba ne leen léegi àndutuma ak yéen maa ngi ànd ak ñeen ndax lan alalu àdduna. nee na saa waay nee na wata ni mel iman Lamine Condé bëgg sa réew si jaamu yàlla la bokk. Lamine Condé nee na imam bi nervi la. non doo xam noo koy tuddee parce que sëñ Bamba parce que réew mi gis nga nag réew mi toll nii calme moo ko waroon mais pas muy dal ci ko askan bi parce que boo demee si ànd ak Macky Sall yaa ngi gën a xamul daal moo tax nag daa xamal leen am na ko wax ni nguur bu dee jeex tey sax dañoo wax si Macky nguur bu dee daanu ay mag lay xamee taaw léegi nag foofu la ñuy daanelee